top aja maaleykum salaam liggéey bi bu jaaree yoon wala mu taaru wala mu mel rek ci jigéen ñi la ak góor ñi ñëpp a jàpp ci bis bi ñu góori kër seetaan nañu dañoo menaan seen bopp ngir màggal gi da leen a jaral lu ne seetaan nañu kenn ci jógee ñi jógee Dakar ñi jógee Mbour ñi jógee fépp ñëpp a jàpp ci liggéey bi amul kenn ku taxaw di sant tontu Daouda daa jógee ba Dakar jàpp ci déressage bi ko neexoon bu ñëwee tamit du si jàpp di leen sant yéen Amina di leen gërëm ndaxte màggal gi xam na loolu te bañ leen woowee da ngeen di déplacé wu dina am ñoo far mais seen hôtesse yi am classe yi nu mu demee nii hôtesse yi am na classe tàkkaar ah jaar moo koy ñëw mooy noonu moo génn ci Gise Couture moo ñëw lii macha allah Gise Couture Pape la ak Jimbi Gise ñoo jaar bi ñoo macha allah lii du jekk la rek du jekk la rek Pape yu nice lay def aha yu nice lay def macha allah waaye bu génnee ci góor ñi nag maa génn ci jigéen ñi waaw bu jigéen ñi sañse mu rafet rek maa fi jaar mais Pape loolu lañ koy wax parce que mu nekk Dakar am jom di liggéey teel a xëy guddee wàcc rek lañ ko xamee am fulla am fayda nekk taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall ndax xam naa ne temps bi tey xat na te temps amul te Touba ku nekk xam na moom mu jaral ñu déplacé wu yéen ñii naka ngeen dundee ak Pape di ko sant di ko gërëm ndax bu ko neexoon mu xatal ñu ci kër gi konoon tamit da ngeen xat waaye dañoo sant jàpp comme ni mu jàppee semaine bi noonu la ñu jàppee amul lu ñuy wutalee semaine bi bu koy defal la ñuy defal di ko sant di ko gërëm di ñaan yal na yàlla guddalu fanam bu njabootam gi aw loolu rek lañ koy ñaanal te kaw ca kanam rek yal na yàlla yow koy xëy jaajëf dégg nañu waaw mais gise maa bo jox ko mais noo yow te doo gisee wax kii bi kaw mi waaw ndeysaan ndeysaan mais man waxuma la sama jiw boobu sax waaye ay naa ñu rek te moo gën a sas dafa nekk amul problème incha allah bu baax suñu ñaari waajur di sant Fall bi sama borom kër bu baax gi nu ma mel rek moom la mënoon na maa seetaan bàyyi ma may mel ni ñeneen ñi mais man daal seetaan mu wax dëgg lu ma bëgg suba ba ngoon ma nga jax parce que sëñ Touba root mi li muy metti metti suñ gone yu góor yi seetaan ñu mënoon na ñoo seetaan ñu seetaan ñu ngi sant ñëpp di ñaan ñu teew kay at yu bëree bëri ñu ci def ren bu déwénee ñu gën koo man amiin yaa rabbi di gën a takkandu rek liggéeyal sëñ bak suñ borom kay loolu dong lañ fi am macha allah mais tey lii ni mu demee nii Amina moom yow moom amuñ sa fay ñu ngi lay sant bu baax a baax ñoo far on est ensemble mais déressage bi détail bi nan la mën a demee nii quoi man comprendre ma ba léegi ah lii lan la nii ba léegi comprendre ma quoi mais idée bi fan la jógee idée bi kan moo xalaat léegi kan moo xalaat léegi kan moo xalaat léegi idée bi si yow la jógee ay joxal ma ko micro bi joxal ma ko joxal micro bi ñu tàmbale ko léegi waxal amul taxaw leen ñun bureau mi ngi daw ah tamit jàng man nga ne idée bi si yow la jógee ban heure nga toog rek am idée bi waaw ndeysaan lu wér da nga nekk si traiteur wala nu mu demee noonu da nga jaar traiteur macha allah yaa ngi def lii yëpp ak xeeb mën naa ne kenn du yow yaa ci mën joxal sa xarit waaw bu dee baax na joxal kooku jël rek la wax baax na kër gi di bàyyi mbay gisee bàyyi ndongo gisee yàlla samp leen yàggal leen lu ñu def ren ñoom tamit bu déwénee ñu mën lu ko raw heure bu ñu ñëwee di màggal rek fekk leen ci kër gi loolu ndam la ci ñun ñu ngi sant nag di sant tamit yéen waa site bi nga xam ne yéen a ngi ba Dakar ñëw Amina yow moom sa tur dama ko dégg fu nekk ndax Pape mi day sama rak di bopp lépp nag ngay jigéenam bu baax macha allah yal na sa jàmm yàgg sa taxawaay kontaan nañu di wax ne daal màggalu 2026 bi moom amatu fi at mu ñëw rek yal na daal xaat bi macha allah amiin sëñ na dafa mat ah ana soxna
bari xéwal yi yokk si yëpp barke yàlla baax na. mais Pape ñu gis ne madame daf la sant gërëm la fan nga jaar ak moom ba mu waral tey mu génnee kàddu cant yi parce que xam nga ku nekk xam na ne tey bésu tey bii bésu sant Serigne Touba la moom mu ñëw bés bi santee la ko nu mu fa demee noonu. non moom daa baax gore rek waaye li ñu wax si moom lu ko rawale si moom amaana tey dafa nekk bis boo xamante ne nii ku tedd ki la ñu war a sant waaye maanaam moom mii nii si danga doon tey ma tàng ma lan ko ma cant ko dama koy cant tey lu waral loolu lu waral loolu muñal na ma xaar na ma te wax dëgg yàlla li ma defal dafa bari mënu ma ko wax ci kanam à suivre yow ñu ngi jàkkaarloo léegi maa ngi yow inshallah léegi nag yow kaay balaa ngay kaay balaa ngay li moom bokk taalibe ay baax na jaar mel ni Papa Koumé ak Boos Ibra ak grand bi buubu ku lim rek da ngay juub waa kër gi yëpp xam nga mënuloo ko postu boo ne Baye Mbaye rek Baye Ndongo rek day mel ni lim nga ñëpp comprendre nga nga jàpp ci bis bi defar affaire yi dressage bi rek bagage yooyu yëpp wax dëgg yàlla kër yi moom ñëpp benn lañ loo xam ku dafa ku dafa waaw donc daal bu baax gars yi dañu si jàpp defar bis bi taxawu ko taaral bis bi comme ni ñuy wax rek ñun moom ay murid lañ te ay taalibe lañ te moom lañ ñaan yàlla doon rek laa leen di Magal Touba nag ñun dañuy préféré mirage suñu bopp rek liñ am ak liñ amul lépp dañ ko siy def waaw loolu nag comme sëñ laa ko ne bis bi moom dañ ko ci sant ba yàlla gënaar ba si gileem kon lépp luñ ci def rek ak sant yàlla la waaw kon nag comme wax yi du mën a bëri kon mun maa wax dañuy wax jàmm moom tënk rek laa ci buyee bi ci arabe yi kii alxuraan yi waaw soxna yi kontaan na ek dem ba bismillah waaw jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba waaw comme ni rek chaque année nañ koy doxalee comme ni Pape wax rek ngay tax magal gi moom nga diggante wax ne Serigne Touba la waa nga xam ne moom Serigne Touba moo ne képp koo xam ne météo sa dëgg rek suñ si yegg see na nga ko sant rek moo tax chaque année incha allah ñu koy doxalee comme ça nii waaw saa yu dikkee rek lépp lu mat ak lu jëm ànd ko ndeysaan Baye Mbaye gisee mu doon kër gi ak Baye Ndongo waaw ay njóoba gisee tey la sara ak ndeysaan nga yegg yi ak gan yi ndeysaan nga kenn jëmu ñu des yàlla xam na ko lii ñu gisoo ñu andaay seen i addiya xam nga lu dul jeex lii lépp ñoom la ñu ñu tuddee sax duñ ci dara dañuy wax bale yooyu liggéey si lu rafet ak ñoom la quoi gis nga bawul day mel ñëpp nag aussi bokk ndey bokk bàyyi ay Ibra Papa ko ñu ni buubu mu ngi ci biir xam naa dafa xaw a jàpp moo tax ñu xam nga mooy suñu grand frère mooy suñu xalif ñu yëpp mooy jur ci waar yi à chaque fois ñu ñëpp ku nekk xam nga amul kii la jox am kii la ñu ñëpp ay boole suñu alal def ko quoi ngir sëñ Tuubaa rek waaw di ñaan yàlla nag képp ku fi teew ren yàlla faj say aajo may leen xéwlu yàgg bañ ngeen di ko jàpp chaque année waaw di kontaan berne yaa ngi nii maanaam ñëpp la du Demba du Pape du Ibra du buubu maanaam yaa gars yi suñuy fukk ak suñuy juróom lañ boole ma defal Serigne Touba lii waaw ndax Serigne Touba dana moom bu kenn xeeb ginaar mais bu kenn naw gileem ñii nag waaw dañuy wax rek murid moom dafay xeeb ndax boo see nay gën a safar di def muy gën di tawfeexe loo xam ne doo ngay xeeb waaw mais nag kontaan nañ daal waaw di gërëm aussi tamit site bii nga xam ne yéen fi ñëw jógee ba Ndakaaru ngir si Pape mi nga xam ne moo leen andi dina ñaanal yéen bàyyi ngeen dem sa kanam dem ba affaire bi nekk ay télé ngeen ñëw fii nag fii ndaam kër Baye Mbaye gisee maa bëgg fii di defal ay vidéo yoo xamante maanaam xoolal day dem fépp ci àdduna waaw kontaan nañ ci loolu wax dëgg yàlla jox Ibra mu sànni ci kay wundi ay parolam am nga ndax tamit murid saa jaxa ngi lay gis bisimilah salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp ku njëkk ma santam di rafetlu lii bu baax a baax wax dëgg yàlla ñun moom fi lañ dëkk Touba lañ dëkk ndax daanaka nit moom bërëb ba nga liggéey fa nga dëkk comme que 10 mois ngay def fii moom daanaka dëkk ba nga dëkk 2 mois ngay def kon mën nañu ne fi lañ dëkk wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax a baax ci màggal bi gis nañ ni nga taxawaay yi kenn ku ne sa ñaar dërëm ak sa junne sa ñaari junne kenn ku ne la nga am def ko ci ba taaral gis bi en tout cas daal xale bi ndaw ba Baye Mbaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla yokk xewal yi lépp lu ci def rek yàlla ko sëriñ bi nangu bu ko nangoo yàlla ko ful balaa doon bu ñoo ko ay xewal barke si naa maanaam yàlla mën na ko yàlla gaaw def ñu nuyu ñëpp di seeyaar ñëpp wasalaam Teew. Non. Kubeko. Sino ato ba? Thank you.